asalaamaaleykum mbokk yi teel alxames juróom-ñeenti fan ci Saabaan muy weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo alxames bi nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanu bis bi yow yàlla muy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati suñu xol jëmee ko ci sa topp la allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di wattandikuloo njort ndax njortu mooy gën jaa mën a feni waxtaan bu leen yëddoonte bu leen rajo bu leen bañante bu leen wanante ginnaaw doon leen ay jaamu yàlla te nekk ay bokk xadis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iyaakum wa zann fa inna zanna aksabu lxadisi wala taxassasu wala tajassasu wala tabaagadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana rawaahu Buxaari yi waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h08 juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili tisbaar 13h46 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h46 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn timis 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar gee 20h28 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett di so 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin